asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di ànd ak yéen seen émission waxtaanu tamxarit site internet bi nga xam ne votre chaîne YouTube préférée précise ak Sa TV BM tey nag dañoo dalal benn borom xam-xam boo xam ne dëkk fii Daaru Salaam naax di sëtu Cheikh Sidina Aliou Seck ñi gën koo xam ci Cheikh Mouhamadou Abadan Seck di borom xam-xam bu sell. tey nag képp koo xam ne déglu nga rek dañuy wax naan xam loo ko xam day yokk xam waaye xam loo ko xamul day dax a xam kon képp koo xam ne tey xamoo boo dégloo di nga xam sëñ Modou Abadan ñoo ngi lay nuyu. ok ñoo ngi lay fay di leen nuyu bu baax a baax yéen waa Sa TV di leen siyaare bu baax di leen ndokkeelit ci bis bi nga xam ne ci li ñuy jëm si. muy bisu suba bi di ci siyaare mbooleem kilifa yi diine yi ci réew mi ak yi ci adduna bi yëpp waaye di ci siyaare kilifa yi aada yi ci réew mi yëpp itam ak yi ci yeneen i réew di siyaare bokki jullit yi yëpp bokki taalibe yi ak mbooleem ñooñ tarixa yëpp ak fu fi waay mën a ne ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di la yéene jàmm te di la ko ñaanal sunu kàddu it fekk ñëpp ci jàmm di jiital ci nuyoo bi itam ak siyaare bi itam sunu xalifa biir kër muy El Hadj Abdou Salam Seck mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Sidina Aliou di wéyale nuyoo boobu ak siyaare bi nag ci mbooleem njaboot ak Sidina Aliou gi suñu ko waxee nag day yóbbaale mbooleem taalibe yi ndax wala du sul bi ak wala du xaal rek moo xam moom la ahlu tasawuf yi di wax ñaari doom joo xam ne doomu ndigg la ak doom joo xam ne doomu xaal la doomu ndigg mooy doom joo xam ne da nga ko jur wala mu bàyyi ko ci deret ak doom joo xam ne doomi taalibe la loolu doomu taalibe nag moom la ñu wax ne mooy wala du xaal mooy doon xaal doom ji nga xam ne mooy doomu deret mooy doonu xalal ak yee ci aju kon ñaari doom yooyu rek ñoo fi ne ñi ciy nuyu ñëpp di ci siyaare ñëpp di balu ak ñëpp itam ci bis bi tey baal ñëpp ak macha allah kon gis ngeen ne mbokki Serigne Mouhamadou Abadan Seck nuyoo na ba pare kon dañuy tàmbali liggéey bi rek daal di ñëw ci bis bi nga xam ne mooy tamxarit mel ni at mu bees la ñu nekk nag ci atum 1446 bu doon ne ci weeru tubaab la ñu ngi ci mois de janvier mooy at mu bees mi waaye bu dee wolof la daa mel ni tam xarit la ñuy wax ne mooy at mu bees mi ci atum 1446 tey rek dañoo ñëw ngir waxtaan ci waxtaan tam xarit la ñuy tuddee émission bi tey Serigne Modou maanaam ngëneelu tam xarit bëggoon nañu koo xam ngëneel li waaw xam nga soo xoolee bis bi lu baree bari da cee xew muy bisu suba bi te moom la ñuy wax yow ma azura mooy bisu fukkeel bi li tax nag tey la juróom-ñeenti fan ci guddi gi waaw guddik fukk la ba set di fukk looloo tax mu nekk yow ma azura kon bisu suba bi mooy bisu tamxarit bi ndax dañoo wax ne weer wi benn fanu altine la woon altine bi delsi di juróom-ñett talaata di juróom-ñeent di tey waaye guddi gi mooy guddik fukk ba set di benn ndax dañoo wax ne guddi moo jëkk bëccëg guddi moo jëkk bëccëg alquran tudd na ko ay yoon fu mos a wax rek day wax ne layla wa nahaara nag comme ni muy waxee samawaati wal arda suuf asamaan ak suuf nga xam ne kon yàlla bi muy bind asamaan la jëkk bind doog a bind suuf doomu aadama sax loolu bu ci xalaatee dina xam kemtaan ak yàlla gi ak yàlla donte danañ ko xam jëfe gi mu jëfee xam ndax kon doomu aadama ci xalaatam mun na wax ne yàlla bi muy bind asamaan fan la taxawoon su fekkoon dafa njëkkoon a bind suuf da ngay dégg ñu ne kon yàlla bi muy bind asamaan xam naa booba daa bind suuf ba noppi taxaw ci doog a bind asamaan waaye yàlla asamaan la njëkk a bind doog a bind suuf naka noonu it mu njëkk a bind guddi ci bëccëg léegi su njëkkee woon bëccëg ñu ne yàlla bi muy xool ci bëccëg bi booba la gis guddi moo tax mu bind guddi waaye dafa njëkkee guddi doog a bind bëccëg naka noonu gis nga ko dee la njëkk a bind ci dund
su ko defee nag guddi moo jëkk bëccëg layla wa nahaara looloo tax guddik tey gi mooy guddik suba gi bu jant bi soxee bisu tey bi jeex na bisu suba bi tàmbali na am na nag ñoo xam ne dañoo wax ne bu minuit jotee la bis bi di jeex waaye layla wa nahaara daal guddi ak bëccëg la yàlla wax guddi moo jiitu bëccëg looloo tax guddik tey gi la yawma asura tàmbali bu asamaan setee ñu jubli ca bis bi nag dafa làq ay mbir yu bëree bëri ndax mbooleem lu xew ci mbooleem yonent yi ngeen di ko dégg ci bis bi la xewee bis bi ca la yàlla wàccee yonent yàlla aadama mu bàyyi ko ajjana ndax ba ko yàlla bindee dëkkaloo ko foofa ne ko lekkal lu la neex ba mu des garab gi bul ko laal Iblis ñëw jaxase ko ba mu lekk garab ga muy histoire bu gudd ba jaan nekkee bëkk néegu ajjanaak na Iblis def ba dugg ci gémmiñ gaag soppeeku ngelaw mu dugg ak moom biir ajjanaak nam ko naxee ba mu yóbbu ko loolu lépp lu gudd la waaye comme waxtaanu bis bi moo ñu tax a jóg dañ ci profité rek gaaw dellusiwaat ci waaye daal bi ko yàlla dëkkaloo ajjana ne ko lekkal lu la neex waaye garab gi bul ko laal kulaa min haysu shi'tuma wala taqraba hazihi sajarata waaye fa takuna mina salimina ba leen yàlla teree garab ga dañ ko lekk moo tax dañoo mujj tooñ bokk ci way tooñ yi ndax li tax mooy yàlla da leen tere ba noppi ñu def loola nag ba mu amee ñu yëg ne tooñ nañ borom bi ñuy tuub ba yàlla jéggal leen ñu ne rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin yow sunu borom tooñ nañ sunu bopp sunu jéggalut danañ bokk ci way perte yi ëllëg yawmal xiyaamati akbar loola nag ca bis bii la xewee woon yàlla wàccee leen nag àjjana na leen acca wàcc leen ci suuf di dund tey dee fiihaa tahyawna wa fiihaa tamuutuuna mooy ihbitu ba'dukum li ba'din wàcc leen lenn par lenn su ko defee ngeen dem ci suuf di dund ak dee loolu moo indi adduna waaye konoon doomu aadama yi ku judd àjjana ngay dëkk waaye ba ñu tooñee yàlla foofa leen yàlla génne biir àjjana tuub gañ doon tuub nag ba sama borom jéggal leen bis bii nii di bisu Ashura mooy bisu Tamxarit ci la leen sama borom jéggalee woon loola mu nga xewee woon ci bis boobu bis bi nga xam ne itam ci la yonent yàlla Nuux gaalam nga demoon taxawu yoon ca kaw doj wa mbooloo ma da wàcc loola it ci bis boobu la woon loola it la ko sababoon mooy woote na lu ma téeméeri at yoo xam ne am na ñu ne junne at yoo xam ne wuyu wuñu ko mooy dal di ñaan nag yàlla pour yàlla alak ay nitam ci biir loola nag ba mu amee loola it ba nga xamee na bëgg na loolu sama borom da ko ne yettal gaal mu yett gaal ña nga xam ne dañ doon wax ne yonent la ñoom gëm nañ ne am na ci leneen lu mu ne ña gëmu doon ne yonent la ne xoolal ki doon yonent wax ne yàllaa ko yónni tey day léegi ministre la ndax mu ngay defar ak gaal te booba yàllaa ko ne ko defaral gaal bu noppee rek nga dugg ci yaa ngi mboolem ñi nga xam ne gëm nañ la su ko defee man ma taw ba gaal gi noppee yàlla taw ñeent fukki fan yoo xam ne sewetiwul guddi ak bëccëg dëkk bi nag na ma suux ñi ko gëm yëpp dugg nañ ci gaal gi ci biir loolu ca la gaal ga fii nag ca ndox ma mu ànd ak ña ko gëm ñu daal di dem teeri ca kaw daj wa loola it bu nga xewee woon ci bisu Tamxarit nga xam ne ca la gaal ga wàcc ca doj wa bisu Tamxarit itam ca la yàlla génne yonent yàlla Yusufa ci biir teen bañ ko dugaloon moom itam muy histoire bu gudd alxuraan nettali ko bi mu àndee ak ay doomi baayam te ñu fexe ba bàyyi ko ca àll ba dugal ko ca benn teen ba noppi ñëw wax baayam ne ko tilie lekk nañ ko muy histoire bu gudd waaye li xew rek mooy bis bii nga xam ne mooy bisu Tamxarit ca la ko sama borom xettalee ca teen booba nga xam ne ci lañ ko dugaloon muy ay doomi baayam naka noonu itam bis boobu ci la yonent yàlla Iisaa juddoo nga xam ne mooy ki nga xam ne yonent bi nga xam ne dafa juddu am ndey te amul baay waaye mu faatu itam te ngeen gisul bàmmeelam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla wax ne ko lu ma bind yaa tax ma bind ko lu ma bind yaa ma gënal waaye yàlla it moo yónnee Iisaa ba noppi def ci moom ba tey ngëneel loolu nga xam ne yonent bi lu muy baax baax am na ndey ak baay waaye Iisaa am na ndey waaye amul baay yonent bi lu muy baax baax faatu na ñu xam ne fii mooy rawdum wala boo génn na jamono ñu xam ne fii mooy rawdum fii lañ ko denc waaye Iisaa amul loolu dafa jékki-jékki naaw gisuñu ko
loolu it ci bisu tamxarit ca la xewee ca la juddoo moom yonent yàlla Iisaa moomu yonent yàlla Idrissa bis boobu moom it ci lañ ko jël naawal ko mu dem àjjana mu ruhum te moom itam jaarul ci ak faatu ca na nga xam ne noonu lañ ko waxee waaye am na borom xam-xam yu wax ne moom day dafa faatu ba noppi waaye ñaanoon na yàlla ne ko damaa bëggoon comme mos naa dee mos dund daal te léegi ñëw naa ba dugg àjjana damaa bëggoon comme dugg naa àjjana daal dootuma génnati ndax deewoon naa loolu it histoire bu gudd la boo xam ne munoon nañ ci sori waaye comme li ñu tax a jóg mu ngi ci suñu kanam muy bis bi rek ci gàttal kon dinañ ci profité rek gàttal noonu lu bëree bëri xew ci bis bi su ko defee nag loola Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ci yaakaar indi na ci ay wax yu xam ne yu am solo la ci ay bayitam yoo xam ne tënk na ko ndax dafa wax ne su ma li xaasura asiya atura maxsusatun bihi rawaha man dara maanaam bis la boo xam ne ay yëf yu bëree bëri gis nañ ne xew na ci wala gis nañ ne jagleel nañ bis bi ay mbir yu bëree bëri di ay yëf yoo xam ne ci bis bi ci la xewee mu ne bis la boo xam ne maanaam ci la yàlla dogalee gaal ak yonenti yàlla nuuga ca la taxawee ca kaw doj ba wastawati safinatul maxluuma fii xalal juudiya mustaqima kon loolu ba tey ci mbindam sëriñ bi la mooy li ma doon wax ci gannaaw bis bi itam mu nekk bis boo xam ne ci la yonenti yàlla Moussa labalee Firawna sëriñ Tuubaa ne woo fii falxu baxru Moussa wa xàkk saa wulida fiihi Iisaa waaye bis bi it ci la yonenti yàlla Iisaa gane jamono wa fii ixraaqul li Firawna kasa xuróoju Yunusa minal xuuti xusaa maanaam bis bi mooy bis boo xam ne ci la yonenti yàlla Yunusa génnee ca biir jën wañ ko dugaloon mooy comme li ma doon leeral ci ginnaaw lépp nga xam ne yonent bu ci nekk bis bi it ci la yàlla jéggale woon yonenti yàlla Daawuda mu nekk bis boo xam ne bis bu yéeme la bu bëri ay jagle waaye bu benn nekk bis boo xam ne itam dafa am yuñ ci soxla muy fukk ak ñaar yoo xam ne dañ ko ci hittewoo muy dañoo wax ne wa asbatul asiyaa wa fiihi tunqalu an sayyidil anami fastastahmilu ñu ko sëñ Tuubaa waxee wax ne am na ay yëf yoo xam ne soxal nañ ko ci bis bi te ñu ngi ko toxaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon na ngeen ko def loolu la sëñ Tuubaa wax waaw muy bisu tam xarit salaa wa sallam alayhi samadu wal ali wa sahbi wa man qad urshidu yàlla na yàlla dolli ko mucc ak xéewal ak mboolem koo xam ne sama borom jubaleef na ko muy lan sawmun salaatun sulatun wa xuslu sadaqatun taqlimu sufru kuhlu bu ne bis bi bu jotee sawmun na nga woor soo ko manee salaatun soxla nañ ko ci julli ñeenti rakkan silatun bëgg nañ ko ci jokk ak bokk wa xuslu bëgg nañ ko ci sangu sadaqatun bëgg nañ ko ci joxe sarax su ko defee taqlimu sufru kuhlu bëgg nañ ci itam taqlimu sufru mooy nga dagg lelli say we kuhlu bëgg nañ ci itam ku li ñuy wax tusgelu waaw mooy kuhlu kon sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu sufru kuhlu bëgg nañ ci yooyu yëpp muy woor ko soo ko manee julli ca ñeenti rakka jokk ci ak bokk sangu ci saraxe ci lelli ci saywe tus ngelu loolu soxla nañ ko ci bis bi mu dellu waxatitam ne xiyaadatul maridi sawrul alimi wa masuraxasi lil yëttimi salimi bëgg nañ ci itam nga seeti ci ku feebar ci bis bi waaw bisu tamxarit soxla nañ ci itam sawrul alimi siyaare ci borom xam-xam wa masu raxsil yëttimi zalimi soxla nañ ci itam nit ki raay ci boppam jirim boo xam ne ab jullit la loolu itam bëgg nañ ko ci bis bi qiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsihu danga xalal xiyaali fawqa bayun wafat mu ne bëgg nañ ci bis bi itam nga jàng ci junney lixlaas waaw ci bisu tamxarit bi loolu saxal nañ ko nee na bëgg nañ ci bis bi itam ku ci bégal sa njaboot loolu itam soxla nañ ko ci bis bi mu wax la nag yi nga xam ne nii soo ko defee lenn lu ci nekk soo ko defee lan lay waral maanaam ndax yàlla ñaare su waxee dara rek dina la wax li nga ciy jëlee yonent bi it ñaare su waxee rek dana la waxal ñaare li nga ciy jëlee
su ko defee nag mu ne wal xuslu fiihi sa fii saqama wa ijtihaalu fiihi yadfaul hamma wal xuslu fiihi yun fii saqama wa ijtihaalu fiihi yadfaul hamma maanaam bis la boo xam ne boo ci sangoo day waral mu saafara mboolem jàngoro ju nekkoon ci yow balaa buy ñëw itam ci at bi yàlla mën na la cee musal waaye bis la boo xam ne it boo ci tusngelo boobu mën naa tax doo gumba ci sa giiru dund kon tusngelo boobu mu santaane day waral doo gumba muy bisu tey bi muy bisu suba bi mooy bisu tey bi ndax daanaka tey dugg si na sangu mi day tax yàlla mën na laa dimbale balaa yi lu muy bari bari nga mucc ci at mi kon noonu la su ko defee tawsihuna fiihi alal xiyaali yasiduna risque bi isnil waayi bégal gi nga ciy bégal sa njaboot itam dafay waral sama borom dolli sa wërsëg kon bégal njaboot gi loolu lañ ciy jublu loo ci mën nga def ko ci loo ci mënul nga jéem ko ngir sa bopp ndax day yokk wërsëg tus ngelu bi it loo ci mën nga def ko ndax gis ba mu yàgg gisatoo dafa métti saraxe bi it loo ci def nga man ko loo ci mën nga def ko soo gisee ñu baree bari di wax ni lii ñuy def muy taata boon di wër di yàqal nit ñi ay nelaw nangam ak i nangam yooyu bokkut ci nangam ak nangam waaye soo déggee wax dëgg-dëgg da nga xam ne taata boon ci la bokk ndax su fekkee bis bi dañ la ciy digal nga saraxe ci ki waaxu ñëw ba ci yow nga sarax ko day yombal mel ni taati boon bi sax bëggoon naa ci ñëw ndax dañoo gis ne jamono bi fi toll foo xam ne da ci mel ni dañuy dugal lu mel ni comme tey góor sol yére jigéen wala jigéen sol yére góor yu dugg ci kër yi comme saar yooyu noonu sëñ bi loolu lan nga ko mën a gisee comme ci aada ji waaw xam nga léegi sarax moom ñaare dañ ciy bëgg ki nga xam ne yeyoo na ko te mooy koo xam ne da nga fekk amul dara dégg nit nag jigéen nag bu demee ba ñàkk bay sol yére góor ngir ñàkk lum sol jar na sarax góor itam bu demee ba ñàkk bay sol yére jigéen jar na sarax loolu lépp maanaam dañ koy def ngir ne maanaam wane maanaam ak sarax comme ñi nga xam ne ñoom ñooy saraxu ñooy def loola lañ ci jublu rek mooy toroxlu ba nga xam ne bu leen gisee da nga xam ne ñi yeyoo nañ sarax su ko defee loola day delluwaat ci yow mi nga xam ne xam nga te am ak dégg nga xam ne ñii li ñuy def li toroxlu la ak it wane ak ñàkk kon kii ku ñu war a sarax la te bis bi dañ laa digal nga saraxe ci nga mën leen a sarax ki nga xam ne dañ koo digal it ne ko saraxeel ci bis bi yàlla dogal mu war cee saraxe kam war a sarax waaxu ñëw ba ci moom mu sarax ko kooka loola da koo noppal ndax comme dañ la koo digal su fekkoon ñii wër di taata boon amul soo bëgg a saraxe kan nga koy jox xam nga kon mën naa am da nga ko joxe waaye coono dana am dëgg la macha allah soo demoon bay sarax itam da ngay tànn koo xam ne wër na ne kii wax dëgg yàlla ki mu gën a yeey mooy ki nga xam ne wër na ne kii amul dara amul lum sol loolu ngay tànn kooku nag la sa yaram gën a daw loo am nga jox ko su ko defee nag loola mooy waral ñu it buñ ñëwee di saraxu comme bis bi dafa laaj saraxu ñi mel melokaan yi ñi mel noonu ci sama déggin ci sama gis-gis ndax xam-xam dafa yaa dafi ay cër loolu sëñ Bassirou Seck wéy su ko defee kenn ku ci nekk ak na nga gisee ak na nga déggee dégg nga ndax bis suñ demee ba nga xam ne tusngelu ci jigéen lañ ko xamee woon kon suñ demee ba nga xam ne léegi bis bi soxla na ko te soo ko ci defee doo gumba góor ñi ak jigéen yëpp maasi di tusngelu loolu it ba tey mel na ni ba tey lañ doon wax ci ginnaaw jigéen ju sol yére góor gu sol yére jigéen ndax bis bi dafa mujj ñëw boole lépp loo xam ne maanaam daa am ñu ngi ko cërale woon ñi jël ñëpp jël ko maase ci te mooy tusngelu waaw tusngelu su ko defee nag kon xam naa waxtaan wi du gudd dama ragal ne suñ ci moseeloo rek dina doy xanaa ba yeneen jamonooti xanaa mais laataa loolu noonu sëñ bi ñu lay bàyyi nga tàggatoo dañu laajte ndax maanaam dégg nañ sa biir waxtim comme maanaam yonent yi nga xam ne sunu borom tegle leen ci yenn natt yi ci bis bi mu mel ni am na yonent boo xam ne defe naa sa la génne woon àdduna ci bisu tam xarit léegi nag ñu bëri gis nañ ne bis bu jotee dañuy ànd ak mbégte ak mbégte mu rëy est-ce que lii maanaam bisu tam xarit ndax bisu mbégte la wala déet waaw bis bi comme xam nga nag maanaam nit moom ndax lépp loo xam ne xew na
dafa xew ne xewoon na su fekkente ne li ngay def gëm yàlla moo tax nga di ko def bisu mbégte la su fekkente ne ñàkkaa xam li ngay def la itam kooka moom daa xamul waaye gëm yàlla day dem ba àgg ci lu yàlla def da ngay nangu ne yàllaa ko dogaloon ci bis bii gëm gi nga ko gëm ak xam gi nga ko xam ne yàlla dogaloon na ci bis bii yonent yu baree bari kii juddu na ci mu Yeesa yàlla Idrissa wàcc na ci liggéey ruhum gi dem ci jéggal nañ ci yonent yàlla Adama mi nga xam ne mooy sunu maam di sunu baay ñun ñëpp kon gannaaw bis boobu ci lañ ko jéggalee bis boobu mbégte la ndax ki am bàkkaar tooñ boromam ba boromam jéggal ko loolu mbégte la muy bis boo xam ne itam maanaam ca la Moussa labalee woon Firawna loolu itam mbégte la ndax Firawna fi mu tolloon ci nguuram dem ba ne ana rabbukumul axlaa maay seen borom bu kawe bi maanaam yàlla mi ngeen di dégg daal man la bu demee ba wax loolu ak fi mu jaar ba mujj ak fi mu jaar ak Moussa ba fi ko Moussa labalee muy ci bis bi ba tey itam te Moussa doon yonent boo xam ne yàllaa ko yónni Firawna doon yéeféer boo xam ne bu ñëpp xam la ba wax ne maay yàlla kon Moussa bis bi mu gañee Firawna di bis bi ba tey itam loolu day mujj nekkaat bisu mbégte dégg nga ndax jullit yi am nañ ci ngañaay yu bari waaw ndax yonent yàlla Yuusuf bis bi ci lañ ko génnee ca teen ba te teen ba ñu dugaloon ko su fekkoon génnut ca kàttanal yàlla mun na faa faatu waaye bi ko sama borom nar a xettali ña fa jaar ak seeni oto ba tax ñu yurlu teen bi ba gis ko ba génne ko loola ci bis bi la woon kon bis boobu bisu mbégte la ci yonent yàlla Yuusufa ndax sama borom ci la ko xettalee muy bisit boo xam ne yonent yàlla nu bi nga xamee ne liggéey na gaalam gi ba noppi itam bis bi ca la labalee wala ca la xalagee ña nga xam ne da leen a woon ci yàlla te wuy si wuñ ko kon loolu ba tey mbégteem jullit ñi la waaye daara yonent yàlla Daawuda ci boppam ci bis bi ci la ko sama borom jéggalee mu mel ni kon sooy xool yonent yooyu yëpp ñoom mbégte lañ am ci bis bi yonent yooyu yëpp mbégte lañ am ci bis bi macha allah kon bis bi bisu mbégte la bisu mbégte la waaw bisu mbégte la muy bisu tamxarit muy bisu tamxarit waaye daa mel ni weer bi bu feeñee dañ cee faral di tàmm lu yaakaar naa fukki fan ya loolu lan moo ko sabab comme ba tax ñi tàmm ci fukki fan yi waaw comme ci la at mi jeex ci la ndax lenn lu nekk day am fu mu tàmbalee am fu mu yem waaye gis nañ ne itam bis bi ci boppam lu baree bari ci la xew maanaam amul beneen bis boo xam ne lu toll ni li xew ci bis bi xew na ci waaye lépp nag soo ko xoolee jullit yi la ñuy xalaat muy damal jullit ñi waaw ndax li ci xew lépp ci ay yonent la xew te ñoo ñëpp yàllaa leen yónni waaw su ko defee damal ñi gëm yàlla ñëpp la yàlla nag daf ñu gëmloo mboolem yonent yi waaye Muhammad la ñuy topploo nga xam ne yonent yàlla yi sax dañ ko war a gëm donte am na ñu ko gëm ñoo xam ne ci diinaam lañ nekk topploo xuñ ñu ko waaye dañ ñu ko gëmloo ndax yàlla daf ne gëm leen yonent yi ak malaayika yi loolu forcé la waaye nag topp moom Muhammad la ñu ko def la kon nag bis bi yonent yi nga xam ne ñu ngi leen a dégg kenn ku ci nekk am nga jaloore joo def ci bis bi ba tax na kon bisu ñu gëm yàlla ñëpp la waaw kon ñoo ngi ciy siyaare ñëpp di ci ndokkeel ñëpp di ci balu àq ñëpp di ci mastawu coono ñëpp di ñaan sama borom ñu fekkee ko ayaati at at mu nekk gënal ñu at ma ca topp barke alxuraan sëñ bi laataan ñu lay bàyyi sëñ bi laataan ñu lay bàyyi dafa mel ni gis nañ ci ay ñaan yu bari ci jour Tamxarit bi bëgg nañu nga kii ñun ñaan yooyu noonu baaxee ñu ko tudd yenn ñaan yi ci jour Tamxarit bi xam nga comme wax naa la ne julli ñeenti rakka yi bi ko yonent bi waxee waxul yan saar lañ ciy jàng waaye nag kenn ku ne xam na ne Fatiha la ñuy jullee mooy ubbi léegi nag saar woo ca teg baax na ba muy ñeenti rakka ci bis bi bëgg nañ itam nga woor ci bëgg nañ itam boo xëyee nga jàng hasbuna allahu wa nihmal wakilu nihmal mawla wa nihmal nasiru juróom-ñaar fukki yoon su ko defee ñaan nga ca topp muy subhanallahi mil al misani wa muntaha al ilm wa mabluga rida wa sinatul ars la malja wala manja minallahi ila ilayhi
subhanallahi adada safi wal watari wa adada kalimatillahi tammati kulliha as'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billah aliyyil azim wa hiya hasbi allah wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru juróom-ñaari yoon loolu itam soxla nañ ko ci bis bi mooy ñaan gi nga xam ne mooy ñaanu bis bi lale juróom-ñaar fukki yoon nga koy def ñaan gi ci boppam muy ñaan gu guddi gi nga def ko juróom-ñaari yoon su ko defee mu ngi noonu ndek xataay beeg tàngaay yu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu jërë ngeen jëf mbokk yi kon gis ngeen ne émission bi nu mu demee ko ci dalaloon ki nga xam ne sëtu Cheikh Sidina Aliou Seck jàmbaaru Serigne Touba Dia kan la ñu dalaloon muy Serigne Abadan Seck ñu dem fekkoon ko fii tey këram di ko waxtaanee ci maanaam ci wàllu tamxarit bi wax na ci ay ngënal tim waaye wax na ci ndax tamxarit mbégte la wala tu mbégte waaye nee nañ mbégte la ndax boo dégloo ni mu waxee rek nga xam ne tamxarit mbégte la waaye yu bëri xew na ci suuru tamxarit bi ba tax yu bëri moo sabab ba tey wax na lan moo ko sabab ci biir kon mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dox daje ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah